Salam alaikum Boki, internet la lumière du sport Mba TV ñu leen nuyu di am contane ak mbecté ñu ñëw fi tay fi nga xamné moy Thiaré Gueye deku lamb rek sport en général deku papakan deku Treize Ndir tay ñu ñëw fi ñom seen ben dom bu doon jamar lool samedi bi passé fi nga xamné moy grand théâtre ci walu box king fight ñan ko lamine sen the black rock mom la ses fon tay fassena waxtan ak mom ci combat bi mu jall ci intégration ci nga xamné moy box bi king fight ak ceinture continentale bi nga xamné mom la jël liñ fassé lañu waxtan ak mo andi jam ci fête bi nga xamné mom lay fêter ceinture bi ñuy dugg ci biir na xol fi xew ak lu fi am ñu waxtan ak nga xamné moy andi jam bi ak xaritam yi ak nga xamné moy yaam ak le champion assalamu alaykum ñu leen nuyu leen char bu baax fu ngay kër lamine sen the black rock mom lañ ñëwon tay sessi fassena waxtan ak mom ñu la ñuy waxtan ak ñom comme dañ na direct yeen ci yeen ngeen nekk ci wañi muñ fete li nga xamne moy ceinture ñu bëggoon xam ñen témoignage nga mëna wax ci champion bi the black rock salam alaykum ñu ñëw ma ngi nuyu di leen ziar fa te lamine ñu mëna wax ci mom bari na bari wuy nit ku baax la ku oyef la ku gëm bopam la voilà man jabaram la jabaram magam la muy ku baax la jox la nit cër xam na bopam en tout cas daal xam na gëm na bopam daal voilà métier métier lool muy fight mu doon jamar lo weekend bi passé ceinture continentale bi le français mohan mu metti lool nako dundé won stress bi metti stress bu metti mais xamona jëti gënu lool mom xamon nako jambar la wa te xamna li nek ci ginaawam lo koy ñaan aw fait man koy ñaanal xam nga carrière bu tawé ko di ko ñaanal yokk ba yokk ko wala merci beaucoup assalamu alaykum sonna si ma ngi lay nuyu no tuddu faaba tay dañ ñëwon fi tay Thiaré Gueye ñëw kër lamine sen muy champion king fight the black rock ñu gën ko xam ci tour bobu ñu ñëwon fi tay doon fassena waxtaan ak mom ñu dugg jëm ci wa wañ ñu bëggoon xam yaay kan ak law bokk ak mom waaw man Taba Sen la tudd la rakku pap sen ñu koy wax black rock waaw bu fay mag la mag bu baax la am na ay yërmande ci yaayam ci ay rakam ci frère ak ci sœur waaw bu na ko conseiller da jambar la aussi métier bu mu nekk métier bi mu nek ñu ci wone ni mu mel rek parce que mom déjà nit ko xamantene du ragal amna fit té amna gëm comme ni ko sama belle sœur di waxé sank rek gëm na bopam xamna fi mu joggé xamna fi mu jëm té bëgg na li mëna donc lool da xamna ko koy ñaax ci carrière bu mu gëm na lool rek dana nek ci lim nek rek parce que nit mom bo nekké ci dara ba nit ñi commencé di la ci xam ci la ci jappalé hein dang kay persévérer manam da ngay gëna dëggal sa bop baña di xaw mo ni koy waxe encore di voilà baña nek ya pousse mo ni non comprendre nga parce que amna lo xam tane bo fa eggé nek to yo kessé donc ni fa ginnaw aussi tane da ngay sooralé am yo xam né war nga ko di def war nga ko di soor di bayyi di japp ya mo gëna xam da wa contane lañ merci sama wallu muy ñëwa inshallah amu problème jaajeufaté ñu ci kaw xol yeen gaay assalamu alaykum sama gaay yo ni chara yo ni bëgg bu baaxa from Thiaré Gueye ça ce sont les amis de Black Rock la mise scène comme même ñu feulim way bëgg na leen bu baax champion bëgg na la lamzo the black mo lay char ba la jamm tawfik nice ha tranquille bëgg nice ci ñew frère ñu na la nice la gaay frère mo lay char bu baax ki la roy baay ñu ñewon tay Thiaré Gueye fassé da waxtaan ko xamna moy le champion mais l'international the black rock borom ceinture continentale le samedi passé ñu ñëw pour waxtaan ak mom tay ay xaritam ngeen ay andu jammam ngeen ñu fekk leen fi tay ñu bëggoon xam cadeau yi nga mëna wax ci Lamine Sen Lamine Sen mom nay wax cadeau yi rafet waaw ñu bëgg doone ndaw mo ñu tété ba di maggé nek ak mom comprendre waaw diko ñaanal lepp lu muy bëgg fi métier rek yalla may tay ñu kawé ñottam quoi da ñaanal xama aduna ñepp xam ko do champion bo xamanteni ni aduna ñepp koy xam moy loolu lolu la kay ñaanal yalla gëna xam xama moy wax ci mom ba moy loolu yalla gëna xam ya jëf bëgg ya jëf fay wala fali mo xal comme ñu lay char ya jëf wax ñu lay bëgg nice ñu lay ziar
Lamine salan la Lamine suñu lepp la suñu grand la suñu lepp la waaw ñu nekkando ci kon nekk grand cool nekk tamit champion quoi nekk champion bu mag ñu koy ñaanal di def ci carrière mu am ci ay ndam yu bëré bëré quoi ay succès yu bëré lu wara sa téway fi waaw moy comme li fi bolé ñëpp rek comme li liñ koy am bëri ñun ñëpp ñu bolé am nga and bokk nday bokk ba koñ bi do xamné kan mo mag genn ak kan mo mag kenen quoi motax ba dal ñun ñepp bolo lañ quoi té amul morom amul dara ku ci nekk ñum la mën ci magé rek ay gaay ngeen quoi ay morom ngeen Lamine ak métier bi en tant que xarit doomu nday comme ni nga waxé loy ci mëna wax ci njambarté ak métier bu nekk métier bu métti dama ko ci wax moy métti na quoi parce que yofu goor ndax ñun sétané nañ combat gis nañ tam fofu ñi fa nekk li ñuy dajé loolu yëpp mais nak yofu goor mom lu metti goor lay dal da lu metti goor lay def motax no continuer ay entraînement continuer ligue continuer and ak staff inshallah yalla dina ko ci dajé frère beug na la assalamu alaykoum champion bay mandion ba ñu lay beugé dina char ba tv la la lumière du sport ñoon fi tay don ses nga xamna moy champion je blague rock bi di Lamine Sène mu don jamat lo samedi passé ci grand théâtre mu def king fight sun borom def ko mu jël ceinture continental bi ñu gisoon fa tay way aussi tamit ñoo tay fi fekkat la fi ñu fassene waxtaan ak yow champion bala bob ñu leen nuyu wax mais gëna may lay fay ginaawul sa yalla ci sen mohammed ha ñu sa vraiment li mo lañ dina bi sa ko parce que ñu am lu ciaré quoi vraiment quand les deux ci na ciaré mbaw xam fep ñu dem ñoo bokk ndoy baye xamna bi yalla togalé tay suñu askan suñu dom bu baax xamna suñu rak ñu lepp ñu passé ni dem France nek fa champion ñu Sénégal yalla mëna ko ba mo fi ndax ñu suñu content am ak ñu Sénégal man di tay bokk ciaré lu jubo ko yoro mais pour Sénégal do fa trop Sénégal do fa lu ko donc vraiment ndax ñu ko yalla may Sénégal yépp ñu ci ko don quoi xamna do ko venir man ñu ko ñaanal rek yalla ko yalla sama borom lo fal ciot comme baye ci kanam ñu yalla met day ndam ñu xaar bu do ko nek champion mo do ko ñu assisté won kërëm mbir mi nga am taxaway bu am solo bo taxawé ak mom ak nek ak mom momi do taxaw sétal li nga xamne moy combat ñukki avant combat à chaque fois gis la nga and ak mom fu muy dem dila wo relation bobu non affinité bobu non yak mom en tant que rak wa lolu demal tay quoi vraiment xam nga ñu bari tay mo ko gis tay ni quoi mais pas bi yalla bolé yag na ñu déggante mak mom to na France xam nga bu combat Moussa wona ma lay leçon conseil waxtan mak mom xam nga ko suivre man dabit quoi vraiment mu nit ko xamanteni tay kep ci le sport ci jaay da da fay taxaw ci ko deug deug yalla parce que nga wax ay sax do ba ramu yo xal sa mu lew ko tay do ko deggé 100 francs na fay la ñëpp ya ka na ñu na suñu borom ci ba di ko ñu am ko ba tay mu nek France mu la xass jappale ci préparation kon da bu yalla defé mo am bis ñu Sénégal tay war fa def combat tay bu fekké gor la lepp lu mu jappal na koy bayyi ñew am tew jappal ko yalla may nga nam quoi et puis ñu la fa dem wax deug yalla quoi xam mais limako ñaanal yalla ko yalla so borom la fa ci lolu la gagne na quoi vraiment ginaaw bi nga sañu combat bi ban jangal nga ci mëna def ci nim ko déroulé combat ni mi amé ndam ci round non ma sha Allah amna solo parce que bo xolé 5 rounds la ci yalla wona 5 rounds rek moko demine quoi ba yalla moko ci ndam xam nga vraiment zéro fa quoi wax deug yalla parce que ko nek sa métier métier la da yaakaar na xam nga yag na ko def ban champion la ci amé expérience mo rakko vraiment titre mu quoi la la lu ci xel bi mu ne comme so ñeu am combat Sénégal te tay essence drapeau Sénégal la da fi tollu Sénégal gep suñu sa ginnaw xam lo mo def na ray sa pop yalla may la fi dank moy lepp lepp mo ko nga xam mo ñu ko xamanteni ku am fete la xam ko mo conseil la dem travail lu ko wax yalla suñu borom dafa tan ko vraiment da koy ñaax ci carrière am ci li ci dess wa mais mu gëna manam mu gëna liggéey rek wa gëna la xaf encore ñu ñëw ci champion ha machallah gis na l'état de forme bi di ay tok nan atay mayoko loy xar mbeur non xam tay nit ku lay bissam tay bissu pap suma rek la quoi am na dara wax sama dara vraiment
nan wax ci mom rek yalla ak sam ko yalla yek di ngeureum quoi vraiment bisaf quoi mais dafa bu am len message pour papa ta ta papa dafa nek nit ko xamanteni mën na ma wax ci mom tuddi quoi parce que fi la nek xalé fi la magge fi la dem yépp quoi su démé ba génn dem am métier bopam duñ def luddul protéger ko quoi diko jappu tane pap ak king fight mu nek métier bu metti samedi passé mu doon xex bu metti suñu borom dimbaliko mu gagné ci 5ème round bi loñ ci mëna wax fekkon téwon nga fofu waaw man ko won da pap bu xolé ci ginnawam xol li nek ci ginnawam ak liko protéger day tax day gorgolu parce que ñun burul dar rek champion Bayern Union mi mu andalon warna tax day gagné ci mom lu bëri té adina non la bo nek ci ap ko ñu gën la ci ëppal ci expérience da ngay roy ci mom ta pa bu mënul xex rek togn non la quoi mang fo won affaire xex bi jaar na yoon contane nan gagné na té yow tamit xamna ni contane nga ci torop quoi di fatéré nit ñi rek nañ ko gëna jappalé quoi lool la Bayern Union nga ci ginnaw kay ñun dañ ci top ni rek wa lool la quoi mais mu jigé fi won 2016 tok dir bu yag ñewul Sénégal naka bo mi ngi laxatu di défar bopam ba suñu borom def mu am lu mu am ñew Sénégal représenter fi drapeau Sénégal continental bi carrièream après ndam bi loko do lokay ñax wa man lima koy gëna ñax moy que ni comme man affaire yi awma ci expérience waye amna ci cadeau quoi ta cadeau bu ma ci am moy nit lepp lu nekk sa métier lu ne dang ci gor golu lolo quoi parce que tamit bo jakkale sa moromu gor chaque instant nga ni yaako man bu yaage sa jour meun na ñow nga passer à côté ñun dañu ñaan yalla sa yu box rek wala muy ki mu nekk ci jouram lolo ni ñaan yalla quoi inshallah gëreele nak parce que xex bi yombul yom bo rak fi ne ku muy jox xaalise war na ka xolaat baax ndax daaru duri bëgguma ko lolo quoi li da ci carrièream waaw mu gor golu baax rek ndam dafa neex ndam ndam mom ñepp mom lañ bëgg mu gëna gogor yok entraînement xamna li manki ci mom mu dem def ko yow ya mu gëna xam li malay wax di ndax yow ba yow ay frère lan te yag nañ te suma la waxé li ben affaire war nga ko japp ak ñun ñëpp sportif lañ waaw dañuy nekk ci leneen ñu nekk ci li rek ñu gogor lu yalla japp la ko inshallah rabbi ñu lay bëgg di la contané jajeuf grand bi ñu bëggon xam tour bi Babacar Sall bayla kan ñu ñoo fi tay fekk la fi comme niko sunu xarit waxe sunu frère gina sa teway fi ci keur champion waaw dafa na ñu teew fi ko tega bo xolé carte bi yépp ñuy fi da carte bi xala yaru ñoo fi ñoo xamne do jox ma ñu jëf respecté len déggal len dal di and ak parce que ma ak ñom dara duñu tagalé xana tek sa gessa ñu ma ngi seen biir tay bu yalla dogalé ñu oté lu melni duñ def lu teew dal ñu complète affaire and ak ñom fon teew ko la boy ay boy ci reel la dëgg yalla duñ ko xajamal mu bon champion bi nak ñu dañ tay ñaan yalla rek mu am wër dolli entraînement sportif mom entraînement rek ñoko jik gëna gor gorlu diggé su ginnaw amna ta bu départ amna ñu fi baye gëna respecté ñi mu dëkkal ñi muy andal bu nekké ay xalé ba nekk mak mu respecté len lu mu mën su ñom mu koy def wax ñi amu ñu lu diko gungé té ki lay gungé bo aggé fa ngay def ya fa wara def mais ñi lay gungé rek lañ mën ndax ñun ñu ngi koy encadré diko jappé di andal bu ñu sëñ sa combat moy am victoire sa combat moy am victoire ligay andi nak moy entraîné kasse moy am physique bu doy bo amé physique bu doy fu la nit doré ding ko fa do té bo mané combattre rek physique moy tax nga mëna combattre lolou dal xamna té jambar la nak li mu duggal yombul du ñepp ak man dal té ñu ci ginnaw rek ñoko wara jappalé ba li mu nekk ni mu doon dëgg lu sax dëgg yalla di gëreum grand frère am wax ibu xuma la mom mais koñ bi yépp tek na len lo lu mu man ibu lu mu man rek jamm yalla lay la ko bokk mom na roy ci grand frère da tey ñepp tek len lo xaarul ken wax ko soxlam te lu nit bëgg mu taxaw te ñun duñ ko top na kan defal li mais liñ koy encadrer moy sportif bu haut niveau day am autorité
de am ay tedd am comportement bu baax de am ak nit ñi ay relation yu baax gaay yi pa lay bëgg yeg nit ñi dox leen ci lool moy jige sportif te ñun mo bëgg comportement yoy ne ci grand mi top ba fuñu juk ñom joon ñi ba fuñu juk ñu topaleen da war nek ci mom wa mbokk yu senegal ñu ngi leen nuyu ñepp ha di leen jaaru baax di leen bëggé sa su nek comme ni ngi koy tambalé diko faral diko défé ci mbaw tv la lumière du sport tay mo ñew ci arégué comme ni nga waxone sank ci arégué ko wax wax deku lam duko sport bo xolé jotaay bi xamné li ñuy wax moy li am sun côté ñu fi gis bayam ndion fi la trendis deuk fi la papkan deuk fi la kharim ndjay de jos deuk fi la ousmane diop kharim ndjay numéro 1 deuk ay tamit fi la sen rek deuk ñu ñew fi fekk fi champion tamit muy tafaga de trabaha ñu gën ko xam muy ku bax aussi ñew fi tay parce gëna yok ko le rem ak lamine sen le black rock samedi biñu genn mo mon combat bu reuy bu mak MMA King Fight ceinture continentale ak le promoteur Eric Favre fallait ci grand théâtre mo am ci ndom lu machallah mom la ñewon tay setsiko mo amon nak yendu bu am solo ginaaw buñu joggé ci xewal yek ngan gi ba paré di watan ak mom ci carrièream diko duggal ci mbir mi ci combat bi ak li nga xamné mo ne ci kanamam champion de black rock lañu sé ñu leen wa assalamu alaykum may nuy ñep di remercier gaay yi fi ñew ñoo leen se baña fek ñu baami ñoon Mustapha numéro 2 ak gaay nak sa kaw ñu sunte gaay yeb ak yeen tamit ñoo leen baña déplacer wu xam di remercier ñep quoi wa Lamine Sen boko doon wax sa bop ñoni ñu koy waxe wa Lamine Sen yow sax rek mën nga wax Lamine Sen may kan baye ciaray sul mel du do ciaray magé ciaray dan top baama ñoon ak ay ñom Issa Pouy Ousmane Diop bi ñuy bëre ñi leen fori ay tangal ak def li ñi and ak ñom Essat supporter deuk sport la quoi surtout sport de combat fi mom amul ragal quoi donc lolo quoi Lamine Sen lu ko duggal ci fight da ko tamon xalé wala enfant de la rue bi ñuy wax la moko ci gëna pousser ba nim démé bitim réew appliquer lolo ba fight mom ciaré mom fi deuk da ngay xex par force ngay jang xex do ko jang sa day ñew doon sa dret après nak bama démé commencer voyager ñu gis lool ci man sa lañ ko commencer exploiter dama won nga mëna doon boxeur bo mëna sé doon champion pof la commencer carrière bi après ma gëm ko di entraîner toujours di progresser ba affaire di avancer nak quoi ban période nga xamné yow mi war nga mëna nek champion ci fadi wa bama jëlé champion Maroc parce que amul étrange bu ko mu ñëk jël man mu nga ñëk jël après ma télé 4 fois pour la xamné war na mën avancer ci kickboxing MMA bi quoi ban catégorie nga démarré poids lourd toujours poids lourd parce que plus de 100 kg plus de 95 kg poids lourd plus de 120 kg super lourd donc mon poids lourd là quoi duma dépasser 120 kg donc voilà toujours poids lourd la koy jëlé quoi man nga ñu xamal ba nga dalé dor ba légui ci ñaata trophée nga ci am ak nombre de combats ba ci walu kick amna def na ñaata 36 combats 27 victoires et 6 défaites et ci MMA bi def na 9 combats 2 défaites et trophée ouais, champion d'Afrique jël na champion d'Afrique 4 fois avec champion du monde 2 fois IFMA champion intercontinental bi moy deuxième bi et wa djel na tamit ay yenen ceinture gala et tout quoi wa ce combat bi passé ñu téwone fa ci ce grand théâtre et ci nuit de passage le champion Bayma Ndion et yakar na né kéro gis nga actu rafet yim fa def mayu la jamm fo tok mu tok fa assister la mu nek lu am solo ci doomu dekk wa wa mom essay kay baye daf may sos yane bo xamanteni mom sa xam nga quoi tout mi nga xamna ma dina ñew mais xam dina ñew ni la jappé won non comme que ñu dañuy japp tout temps dafa ñew bu hôtel ba famay départé ñew togaat ak man ba combat bi jeex 4h du matin té ñu borom jabar la de dem ñibi combat bi ma xass gisumako mais xamna lu mel quoi mom du tricher quoi bu andé yow day and ak xatar lo lañ ci xamé man lo la ko xamé minuma gon baax mais min nako dañuy dëgënd ma mom dañuy dëgënd France dañuy dëgënd franchement et lumay incarner naturel la ci mom quoi
nekul won naturel mom duma sex ak mom yene la parce que limi incarne naturel la wa lolou la gis mom ay tamit champion tafa mom mbay tax xamone nagn ko ci lamb mais mbay motax ma gën ko xam ak sama ne jaay peccu momit ñi dégeunte xama di waxtaan di jëflante ak yépp wa champion trabaja momit grand bax nek champion wa bu mag sax ben fay dessat ci bayman jone surtout hein parce que luñu marqué la as ni nga xamé ñoo ngi defandol enfance population de tiaray man na né kenn manké wul kéro grand théâtre lolou buñ ko gissé kéro ak professionnalisme bi nga andal manam am espoir de combat ñeu assisté les autres combats yi nga xamné ñoo jitu wa affaire du sénégal lawn drapeau sénégal lawn ñoon mom ji dafa jitel yépp mom bam ngay déglu sax ci rek bi combat ak cité yépp mom drapeau sénégal après nak lamb la quoi mom comme no waxé mom dafa marqué sax ibou ñoon mo ñoon moy mané quoi mi ngi né dé ñoo la dé affaire yoy nonu da ka marqué et moi aussi ça m'a fait plaisir da xam nga bo andek ñi mom duma len remercier ñi ma ñoo fa ñom suñu tek sama gaay ñoo juddondo yeen non ma remercier yeen def li ñen wara def donc surtout mom am na lañ dan xol ci mom mi béré ci télé bék yoy nonu ñepp contane né bam ñun ñoo dëkk wala xamna ko wala am koy nuyu xam succès la quoi ibi ndena ba comme mom mi ñoo assister dafa la def lu mu wara def nak mënon nako ci baña fekk tamit parce que man jiwumako len xam luma la wax dem mo la lan tane mu tal auto am ñew taw man ba 4h du matin dafa ñew def lu mu wara def xamna rakam la et japp ci te man lool sama trop marqué wa ñu ñew ci bir combat bi c'est une première puis ci xamna moy sénégal c'est combat yu upp yu né à l'étranger nga ko done def bi pa mu ñew sénégal fi ni nga abattre combat bi wa combat bi nice hein man amone pression parce que comme yeen ñi ñep mom par exemple mi ki mi ñi ñun ñuy and ak ñom ci gina ñoo am pression amone wala ñoy tite li même bi béré nga nan sax waye ki est ce que mi béré waye c'est concentré mais amone pression mais gisna yegna dolé parce que ma don dégg battu ko ne mëna wax ko don yuxo ko don limi def ak yoy nonu donc amone pression dama ko aborder xamna sama adversaire setiwuma kawo wala xexé nonu dama pense xama marqué ay point touché ko tata ak ba gagne lool rek la def wa ci bir point yoy ci bir combat bi à la 3ème reprise ci round bi fofu man na né ñep sentiron nañ né victoire bi ce côté lay ñëwé ndax ni nga aborder combat bi sar adversaire taxaw chaque fois ngoy offenser wa sama adversaire ba man bañ échanger surtout deuxième round xamna na mënuma gagner quoi du premier round xam nga ngay observer deuxième round bon touchante xamna mais tamit bëgguma won chercher kaw comme sénégal xamaguñu kickboxing ay mma amna jottu kaw yam day du rafetagum quoi donc warañ mëna démontrer ni technique la pio point tata xamna toucher bouger mo do chercher ma sax ay kaw xamna pour faire public et tout xam nga lolou meuna titre public ta xamaguñ ko sénégal lamb lañ xam auto me jouer jeu bi xam nga lima la donc voilà quoi marquer ay points et gagner facilement quoi mais points ñu ci bari xam na len jaxal liñ koy marquer wa bu ko xamal essor lay jaxal pied point la fo nga pied mo upp li ngay marquer point ak offensif parce que combat bi manque diriger défendant donc nga le plus offensif toucher tatati touche on a point tane 3 points là après mom ni mo done wéru lu bari lolou lañuy dind ay points parce que dañu wara taxaw jaxal marquer ay points tajji wala ba kenn daanu donc lolou la rek point fo nga appliquer sport bobu pour xam ko comme lamb tamit amna ay points defenant fo nga appliquer ko pour xam ko quoi ok légui buñ duggé ci bir combat bu baax est ce que mos nga am adversaire bo xamné ni de même taille la comme Mohan waaw yu ko gëna tang sax bien sûr waaw mo xal nekul won problème respecté na nga nak mais xamone na né yalla mo xam quoi xam nga comment nga ngay entraîner rek ñew yalla limuy dogal alhamdoulillah yalla mais gis na adversaire yu ko gëna impressionnant et tout donc non côté bobu mom toujours tranquille waaw yi gisone né mo lay pousser à la victoire bu baaxa baax waaw diko remercier rek sax en plus amuñu sax connaissance c'est lamb rek la ko mësa gis musuma gis sax jahran ma ngi koy remercier yawma contactam suma nom nako remercier ko ni tamit comme bam ñaan duma ko remercier da waron def lu mara def rek mënon nako ci bañu fekk tamit wala bet na met touché na ma nak bu touché suma famille yeb mère be ak ibou xam nga ñoy suma ki ay senti
ñoom ñepp touché na leen surtout yow ya kay xam yena and ñew ñoom mu sa gaay la sa doon day mais medina ñu gis kéro tamit medina man dañ fa am base wa medina xam mer wa medina la leen nak sama tonche pecho mom wa medina la moy ki ma def sama photo profil mom day jappelé mbeur yu beuri mo leen di jappelé mom la mbeuri di aw pour am am contact ci man pour ñu ñoo entraîner France ak yoy nonu xam nga ko pecho wala motax ma xam tafa sa motax sama yaay da nga lay mu wax ak boy medina yi franchement ñoom ñi ñoo japp ci quoi wa medina asiko family et tout bëggon na ñew sax tay mais après dañu amat benen li man len grawal donc len remercier ñoom tamit ak centre centre Sénégal la ni centre wa Thiaroy la centre ñepp la quoi donc voilà ni ñoo rek appliquer après ñu rak yi ñoo continuer fédération sénégalaise de boxe té nañu essentiel yow wala wa tay rek fa la néwon don def ben stage ak bip moy police brigade d'intervention police ma won Dakar def ak ñom ben stage kickboxing self défense et fédération wa recevoir nañu le ministre bi sax né war nañu recevoir ñun ñoy déglu rek yag nañ def ci financer parce que ñoo non fay suñu bi bop bi di dem champion d'Afrique Tunisie Cameroun tout ma won fay son xaal dem représenter Sénégal xalañ ci mom dara moy jappel sport ak jeunesse voilà ak tiaray civil tiaray quoi fa dañ sétnu budul lamb mbeuri def MMA ak fight bi newna ku melni yow ata profil diko def wa parce que xama ku nek ak ce profil la mbeuri moy avantage biñ am moy lit biñ démarré budé MMA lit la fa am solo après ñom sen style la bagarre dañ ngay changer tout rek ndax mais bo tamé sport de combat pour ñu rectifier la day yom comme par exemple momi day dorante ay loxo ñu xam nañ solo ko voilà donc lamb bi bu ñu won de entraîner par exemple 2 mois dañ cey changer vite fait amna lu ñuy changer ci mom tout rek yabal ko mu dem parce que mënoto ko yoko fit yag na jël ay coup yu kenn xamul donc dañ cey changer rectifier comme man tamit suma ñewon ci lamb ji voilà dañ may changer dama ni ngay taxawé ni ngay béré li ak li affaire non non la rek donc pourquoi pas ne pas essayer bien sûr ku ci melni comme rek yeen gaay yu koy def ay bombardier à chaque fois ñu dem à l'étranger di def MMA bi faat bi parce que nga dajé ak ñom fofu non ci ay lieu wala nga échanger ñom non non musuma échanger bombardier def na une fois mais rek non mais man koy suivre mi avancer mi am expérience bax mi ci avancer bax ku ci entraîner rek li ko rek di nga avancer ku ci li rek na comme ñon man ko wax na ko mom xawma dañ ci jox mu lek depuis 2020 ñi soora am rek fu nga ñew xam la mala fu nga ñew parce que ñom ñukay def dax ñu ko dé parce que mom da concentre ci lambaje affaire yo non rek en tout cas waaw xam nga ñew ta def champion won ko mëna ñëma ko def MMA 100 ans Sénégal xam nga lu bokk liggé jël ñëk fu mu ñëk mu dañ ñëk moy champion la xam nga mom day entraîner ay mbeur di entraîner ku ñew France mom ngay dal sénégalais yi gaay kon lamine bo mëna jël bay mo ñu la ci MMA bi ñu xol bu mëne ndax xam na mo ku japp mom mo lamb jël wa ñon yag nañ ci wax depuis 2020 ñu ci do wax néna ko fu nga ñew da xama bo nexé tamit dang ko bëgg combattre ñu na ana combattant bi ñu mi ngi Sénégal gaay dañ ci sor mais ana combattant mi ngi ni ta France fëm ngay auto ngay démé boba après ma lay nekkal ñu dem entraînement ñoy li ma présenter ka gaay te ñom seen profil luma ko wax man mom dama wax deug seen profil ñom dafa rar man poids lourd la 117 kg mom mi ngi la 135 kg ñom super lourd amul c'est recherché comme ñom ñi seen combat ay Japon moy Japon lañ leen ni tégalé parce que fofu mo am genre gabarit xam nga wala ay Polonais ay ñom bombardier ñoy ay super lourd lañ donc ñoy day entraînement tok tiene et man li mo wara def ma def yag na ko wax de mais xam nga boné ana champion ñi Thiaroy Dakar day metti promoteur bi da na xam nga day jauger quoi ta aw yalla def na ñom am nañu tour amuñu problème am tukki donc wax leen ko yeen mom bal la balé dans son cas ba lu bil nak galé nak galé ma nga fa né am na ay copain suisse ñu jëlal pour fa ñeneen ñeen fa donc balé dans son cas pourquoi pas bien sûr bu ñëw mëna am na fi da xex la rek man dama nan football dama jigi rek di xex mu neex ñu may continue oui donc lool la rek ta mom ci xex la xex la mësa xam musul football hein ba oui oui mu nek lu am solo hein ñun nek toujours rek ak Mbaw TV la lumière du sport ak The Black Rock Mobad Lamine Sek
les champions vraiment limi exprimer nek lu am solo vraiment champion bay ma ndion Monter, c'est pas difficile, mais être au sommet, restez fort. Nous voulons le plus aimé, mais mbeur tiara yi wala ñepp dajalo comme bayima ñu def ne bu amé combat ñu dappelé ko ci dem France dal ci mom manam dal ci mom mom ndamam la ndax da bëgg mbeur tiara premier jour ñu waxtané né bayima ñu sama xarit la bañuy xalé di wax mbeur tiara ku neñu dugg la kon mbeur tiara yi won nañ mën top gëna bayima tam bu amé té combat fi ñepp dem tak séri and ak mom fecc ci def ambiance mu daan té dem xamna ma lay gagné Sénégal gisuma ko mëna gagné bay def xam nga bu wesso lol nak duko ñaan la suñu borom bu sopp ci tet lam musba ak bala lu mo am solo ci aduna xam nga wax fu mu jige du fa jeex waye fu mu jëm tam du fa doy waye lay maxtar mi xamna dama ko wax ki manam li ñu jël ci mom ñun du nuy walé ñom crise ñu France ay xarit mañ ñom bay ñu ngi Lyon ñepp ñu xarit lañ mom mo tax ñom bay yépp sa du ñuy dégënté ba ma doxé ci mbéd bi gis affiche bi dama na mënul nek xolaat bax après dama mudi wote France parce que mom deguma bu ñëwé amu sama numéro xam bu ñëwé changer numéro yi soit ak combat avec yoy da ngay bëdd charge mais mbay la wo mënuma sama fa am na combat ma jaxlé mais ku amé ndam yoon la ma ñëw fekké gor la té luy mat gostuma gisé defo ra ngaan da jarno
Je ne sais pas. Sénégal la bëgg ak lu lamb képp sport vidéo bi ni ngeen bay ci xel def ci numéro bo xamanteni war nañ ko mëna contacter Miss de Sport parce que xam nga international Miss de Sport moko yobbu dama def na 3 fois champion d'Afrique xamna affaire bi demé kon champion de dem na Niger dem na Burkina Faso lama atana Assad Oumalé wala Orla ni le boy ni le toñe alors ñoo na wadan mais ki mo wax du yalla Sénégal ñu ñan ñu barki alcorane keur ñu jafna Miss de Sport lay wax non na am Seydion rek manam Faisal han ngene na am Seydion direct ah wa Miss de Sport ki lay waxtan ngay jaar bo jaar ci lay waxtan mu jaar sa way ñu affaire nice xam nga vraiment content nañ wa Thiaro ñep sen xol sedno keul nak mag mom bu Medina be ni gënaaw né djël ko yo mag mo ko Medina tak tak la yoron way légui dafa am jabar tok japp ñam rum nek boro sa way la xam nga mais borom bax la xam nga bo gisé Medina ñepp ñew grâce à ki la xam nga duñ dan affaire yeen ko ki dafa do bari yeneen combat la do bari ko def ñop gënaaw mais buñu démé France nak bay mo jël mi wara bari imam man mëna xol poids léger bu ndaw djël ko wa japp na ngay ya xoss dara dé wa mais ki nak yom ni yom na lol ceinture bi ak yom bi ngay ko ni yom na ne mais boko xexul doko am ki doko ki bay la ko jox ni ndax mam bi yow di ziar wa france di ziar gaay di ak contane na fay bi mère bi pa bi gaay ci kaw yeb lek ni bo sour xar yaangi ci kaw bay yaangi ci kaw dajju dal lepp li walu la xam lek nañ ko kon sa yann ko fa jamm musa ko tek la mi fa bla wa champion ginaaw kaddu yi sa grand frère wax ci mo ni tafadu ak baye mo ndion lolou boko degge dafa sedd su xol dum lay def lolou sa carrière motivé rek motivation yok entraînement yi xamna na ne sama ginaaw e yok entraînement rek ay série bi ay respect bi lolou rek han lolou lama yok yeah ak gëm gëm bi quoi après combat bi digato go ben combat bu lay proposer. Si on a combat le 14 janvier, MMA Lyon, je suis entraîné et tout. Je suis entraîné, mais après, je suis Japon et tout. Le combat, il faut entraîner Stuti, vraiment. Donc, ça me fera du bien. Quoi. Là, on a combat le 14 janvier, Inch'Allah. 14 janvier. Mmh. Le même promoteur Non, pas le même promoteur. Mais je suis mes events. Ceinture le maire hors combi mais comme une ceinture là quoi donc ceinture LFC quoi donc le 14 janvier champion content de ambiti content de moi si dalal bi ñu dalal ñu yendu ak yow jël andu jambi jël wa combi jël mbok yi ba niñ toge di watan ak yow fi ci champion ci salle bi ak yow ce cadeau bu ñëk la xamna sa xarit mom ñu defal tay. Ouais, son gars, nous, nous les gérons de, nous nous faire, nous du dondo, nous défendons les, nous magondo, nous sommes des gars, nous on nous les gérons, nous nous allons défendre, nous restons, nous nous chitrons, c'est bizarre, naturel, nous c'est quoi, c'est le next, galère, c'est un galère là, venant galère, c'est un galère là, mais comme il y a rien comme ça, hein, y a une non, y a une non, les gens qui savent faire, non, que ça y a un engagement, il y a un engagement, donc, amour, nous nous allons défendre, nous. Parce que nous sommes les magos, nous sommes les tutondos, nous sommes les défendants. C'est ça. C'est ça. C'est ça. Mais ça va... C'est ça. C'est ça. C'est ça. C'est ça. C'est ça. Mais ça va un combat. Je sais que tu sais que tu as un boxeur. Yo. Anecdote. Tu as reculé. Je sais. Ni ko mo mi régulé bu sen mundu ngén sa fay content rek wa ngi content di remercier Mbaw TV hein di ña gaay wax abonné xama ñu yok leen doolé et tout parce que Mbaw ak Thiaray ben la wala ngay aw ni djéji rek ak Mbaw Thiaray tamit ak Mbaw ben la donc ñu leen di ñaanal tamit ñen dem ba tolf koy koy Mbaw TV hein amin merci beaucoup champion. Nous sommes un cameraman, pas ce moment-là. Pas ce moment. Oui, nous sommes un cameraman. Non, non, non.